salaamaaleykum la famille mbokk yi jaar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro Staff ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñuy faral di def chaque semaine ci biir vidéo bi dinaa la wax ñetti erreur yoo xamante ne war nga ko moytu muy sama mbokk client yi ba ci sama mbokk staffeur yi kenn ku nekk dinaa la wax ñetti erreur yoo xamante ne war nga ko moytu balaa loolu ma ngi leen di baalu ak bu baax a baax di leen baal ak di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal ñu may ñu fekkee ko ay ati at beneen bi tamit aussi di ñaanal yàlla président Diomaye Faye yal na yàlla woyofal yéen bi ci kawam di ñaan yàlla dolli jàmm ci réew mi ba kenn ku nekk nga mën a xëy ci li ngay def nga nekk ci jàmm ak salaam ndax jàmm moom ci la lépp di xëj bu fekkee am nga jàmm am sutura ñàkkoo dara kon nag yàlla nañ yàlla saxlal jàmm ci réew mi yàlla sutural ñu kenn ku nekk ci li ngay yëngu ak ci li ngay liggéey yàlla na la yàlla sutural yàlla na la yàlla jàppale tey li ñu war a waxtaanee mooy képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci wàllum bâtiment muy sama mbokk staffeur yi ba ci sama mbokk ouvrier yi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllum bâtiment ñëpp ñoo ci bokk yam dinaa leen wax ñetti erreur yoo xamante ne war ngeen ko moytu ci sama mbokk client yi am na client yoo xamante ne buñ la contacter dañ lay gomloo yow kese yaa leen mën a liggéeyal léegi nag dañ lay wax ne la defal leen devis yi léegi boo leen defalee devis dañ la naan noo def si xewal bu baax léegi da ngay rey sa devis bi nga defar devis boo xamante ne bu yomb lay doon léegi boo leen yóndee devis ba léegi dañ la naan noonu loolu dafa bëri kon ka ñoom dañoo bëgg a liggéey ak yow dañ la naan ba léegi wàññil sa prix bi ndax li nga def dafa bëri donc foofu la erreur bi nekk parce que nit ki boo bëggee liggéeyal nit ki bul ko liggéeyal ngir gaañ sa bopp na nga ko liggéeyal lu am solo lu rafet lu am qualité lu jaar yoon waaye bul ko liggéeyal ngay lor sa bopp mooy ngay engagé wu loo xamante ne doo ko mën a tenir ngay engagé wu liggéey boo xamante ne yow leer na la ne boo demee ba ci biir di nga daw nga bàyyi liggéey bi wa ilaa nga liggéey bi nu mu la neexee mu nekk liggéey bu salte liggéey boo xamante ne amul finition liggéey boo xamante ne dëgërul setul ndax bu fekkee liggéey nga ba xaalis bi ñu la joxoon jeex te amoo benn fond boo mën a yeggalee liggéey bi su boobaa ñaari yoon noonu moo fa sës benn nga liggéey boo xamante ne dëgërul amul qualité ñaar nga daw bàyyi liggéey bi léegi nag boo bëggee sax ci liggéey bi boo bëggee di continuer ànd ak sa ngor di liggéey te doo ci am benn jafe-jafe respecter say kàddu nga respecter say client mooy lépp loo xamante ne digaale nga ko ak ñoom nga def ko bu mu mut sëkk nga mottali ko donc loolu moom mooy respecter sa client yi mooy tax duñ la yàpp mooy tax tamit aussi dinañ la jox cër boo xamante ne benn yoon buñ la soxlaa dinañ la jox liggéey doo leen ci am benn jafe te it dinañ la boole ak ñeneen waaye bu fekkee engagé wu nga liggéey boo xamante ne leer na la ne yow doo ci génne non seulement doo ci génne waaye njëgu matériel sax du ci génne su boobaa yow yaa ciy des te sa der sa tur moom moo ci yàqu te loolu amul benn sens yéene wuma ko sama benn mbokkum ouvrier sama mbokk yëpp dama bëgg ñu réussir ci domaine yi ñuy yëngu beneen bi tamit aussi di nga gis client yoo xamante ne dañ lay teg pression buñ la woowee ne la defal ma devis dañuy bëgg devis bi nga defal ko ci saasi waaye su boobaa nag yow boo reyee sa temps bi yëpp lépp loo xamante ne yaa ngi ko doon def nga bàyyi ko ngir rek taxaw leen defar leen seen devis boo defee devis ba noppi dañ lay fàtte ci saasi ndax ñoom li leen yitteel mooy pour ñu xam seen liggéey bi ñaata la leen di coûter loolu kese moo leen yitteel waaye liggéey bi parewuñu sax pour jox la ko dafay fekk ñenn ñi sax parewuñu sax pour nga liggéeyal leen mais dañuy bëgg a confondre prix yi ndax léegi da ngay gis koo xamante ni dana dajale juróomi devis ba fukki devis yoo xamante ne du ci jël benn waaye li mu ci soxla mooy ut ci lu ci yomb loolu lay ut waaye li ci nekk mooy boo xamoon conséquences yi ci nekk du ko def voilà donc mooy profito di waxaale sama mbokk client yi loolu buñ ko mënee moytu nañ ko moytu ndax bariwaat na koo xamante ne mu ngi bëgg lu yomb bëgg liggéey boo xamante ne liggéey bu yomb la waaye à la fin dina ko coûter cher ndax di nga gis koo xamante ne jël na devis bu yomb liggéey ba ci digg bi kooku arrangé wu ko mu dakk kooku jëlaat keneen kooku ñëwaat encore defaat lu gën a pire encore il faut mu dakkaat kooku jëlaat keneen troisième personne bi moom mooy mën a ñëw liggéeyal ko lu mu bëgg su boobaa moom fay na triple loolu yëpp bu ko tegoon ci yoon loolu yëpp du ko ci fekk donc di leen conseiller sama mbokku clients yi bàyyi leen ci xel bu baax a baax beneen bi tamit aussi di nga daje ak clients yoo xamante ne di nga liggéey ak ñoom ba mu des benn salon wala benn nit waaye loo def ñu ne la du loolu loolu liggéey ñu ne la du loolu ñooñu rek boo leen mënee moytu leen bu baax ndax ñooñu dañuy nekk clients yoo xamante ne yéenewuñu doomu aadama yéenewuñ ko li muy am ci liggéey bi ndax da ngay liggéey ba pare le temps que ñu lay fay sa xaalis bi nga mun ci njëriñu waaye dañ
dañ lay dawloo pour bañ la mën a fay sa reliquat. Dawloo boobu noonu ñu lay dawloo mooy waral loo liggéey ñu la noo lii du lii lañ waxante wala lii bëgguma lii. Donc point la yoo xamante ne dañ la koy dooree ngir nga mën a décourager ngir bañ a encaisse sa reliquat. Donc bàyyi leen ci xel képp koo xamante ne yaa ngi ciy yëngu fexeel nga xam nooy jëflante ak sa client yi ba yow boo paree seen xol dina sedd te it aussi dinañ la fay li nga xamante ne moom lay desel. mooy tax su boobaa saa buñ la soxlawaatee ñu woo la nga mën a liggéeyal wa ilaa loolu dina nekk blocage sa diggante ak ñoom. ndax su boobaa non seulement ñoom duñ la woo pour liggéey parce que dañuy xalaat bor bi nekk seen diggante mooy tax duñ la woo te it tamit aussi duñ la boole ak keneen ndax dañuy jàpp ne ñoom buñ la boole ak keneen rek mooy que su boobaa ñoom am nga victoire ci seen kaw. su boobaa loolu duñ ko nangu. duñ la boole ak keneen ba pare duñ la fay sa xaalis beneen bi tamit aussi duñ la joxaati liggéey. donc dafay nekk blocage boo xamante ne ñoom ñoo la tooñ ba pare teg la lu méttee loolu noonu. kon nag lépp loo xamante ne nettali naa ko fii nii lu ma dund la te it aussi bëgguma mu dal leen ñeneen tamit aussi. kon nag ba beneen vidéo incha allah jaa ngi jëf.